ay ca bàkk ba jib na de ma yóotu la tribune yéene kay groupe des médias nee na mbaa du njiitu réew président Macky Sall de du mujjee bi jaaw ndax stress laaj bi samp na de ndax Sénégal rek ak li fi nekk ci ay jàmbat njàng mi si boolu jàmbat li wér-gu-yaram gi si boolu jàmbat li njëgal dundu gu cher gi di yokk bés bu yàlla sàkk it si boolu jàmbat gi dama ni soo bëggee dégg-dégg de la tribune nee na Sénégal mi comme yaramuk màggat foo salaal day metti boolu jàmbat lu fees de la askan weenu jàkkaarloo président Macky Sall ngir mu ak saafara ñu ne déetawaay nag moom Sall ngaari lam toora ñu daal di koy tabb def ko njiital Union africaine mu di yeneen i dossier yu tàng jër nag yuy xaar président Macky Sall dossier yooyee jàppal de Afrique ak ay coup d'état wam soo ko weddee doxantu sa Mali Burkina Guinée Éthiopie Soudan Afrique ak ay coowal politique am Afrique ak na xiif gi nga xam ne mi ngi tàmbalee yóor réew yu bari dama ne fu nu fàtte coowal troisième mandat gi nga xam ne yëngal na réew yu bari waaye lépp tey mi ngi dajaloo ci benn bopp benn nit jàmbati Sénégal ak jàmbati Afrique lépp di xaar président Macky Sall ngir mu ak saafara tey ji nag loolee tax na yéen a kaay bi sampaw laaj mbaadu lii nag de stressé président Macky Sall ba mu doxe fa bi jaaw 24 heures nii ñee stressé kay moo di góorgóorlu yi borom kër yi waaye taaba yi dëkkee daw dépense ngir matale ñetti doomu pendanaar yi ndékki añ reer te saa su ne njëkki di yokk yéenekaay bi nee na lii may séen muy raam di ñëw bu nu ko gàttandawul de biyee boo ñu xaar nag lépp loo teg sa baaraam jàppal ne dana yokk te coow li laat ma fu nu ko wéer moo di njëgal pétrole bi mooy seen aw lay de nee na pétrole bee yokk le mandat yéenekaay nee na waa Sénégal kaay leen xool de na am na coupe bi neex na lool nanu ko bëggee feete ko na mu waree waaye bu ñu fàtte ni le Sénégal va mal njëg yaa ngay yokk jàngalekat yaa ngay dëkke grève waa santé di jàmbat MFDC bu Salif Sadio jàpp nañu juróom-ñaar suñuy takkadeer le mandat yéenekaay ne dama ne yéen waa Sénégal ku ñu fi wax ne réew mi neex na dañu lay nax Abdoulaye Daouda Diallo mel ni ku koy tontu de si L'As Quotidien nee na xaw ma fu neexul de waaye suñu digganteex UEMOA neex na ba jaaxal ma ndax nag lépp lu nga xam ne ñoo ko diggee woon di ay réforme daanaka lépp mat na critique yéenekaay mel ni ku koy dëggal ndax nee na que taux d'exécution bi téeméer boo jël yegg nañu juróom-ñett fukk yi wala lu ko ëpp Ousmane Sonko ci Vox Populi nee na gannaaw installé nañu maanaam ba noppi nag liggéey laa woote amul tappale Mamadou Masali si Vox Populi mel ni nag ku koy tontu nee na ko yow mii de Ousmane Sonko Barthélémy Dias sax Khalifa Sall kuy wër trompeur dëgg ba dajeex ñetti doomi pendanaar yi si yeewoo jàpp ndax ñetti ñi ñoo raw trompeur waaye yërëm naa gox ya nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ndax ay tappalekat kese nañu du samay kàddu Mamadou Masali mooy ni xam ne ci Vox Populi Sud Quotidien nee na su dee ñett ñooñu dañu tappale dina leer ndax législative yaa ngay dikk askan wi xippi nañu seen i gët di xool ndax yeewi askan wi wàllu Sénégal ak coalition gëm sa bopp dinañu booloo joxante loxo ngir nag amal benn coalition li si kanam raw li gët li nekk suñu kanam te ñu koy xaar moo di suñu gouvernement bu yees bi ñu war a taxawal l'évidence yéene kaay ne bu mu bett kenn nag bu ñu tabbee Aminata Ñaan ma woon def ko premier ministre ndax dafa mel ni moom la waa France takk ndigam ngir na président Macky Sall def ko ilimaani jëwriñ yi libération ni building administratif bi nga xam ne de ba ñu ko libéré maintenant léegi juróom benn weer ndax chantier ba léegi kenn mënu faa dellu bureau yaa ngi noonee building ba nekk ab chantier te monté de def nañu fa lu ëpp juróom benn milliard wala lu ko jigee jeexaleex l'observateur am yéene kaay yu ca dikk mu di xale bu jigéen bi nga xam ne ab soxna la de faatu ñaar fukki at la def dëkk ba dajale ay millions wam benn waaye daal di koy nax nee nañu si ay kàddoom ba mu takk ko yóbbu Italie ci weeru février bii ñu nekk nga xam ne ñu ngi waajal Saint-Valentin ñoom ñaar soo moytuwul seen Saint-Valentin si tribunal bala de ndax 17 février lañ leen woo ngi daal di délibéré wax ku tooñ ndax nag faatu bi nee na waa ji daf koo nax lu mu gàtt lekk na ci moom 100 millions te warugar ba nga xam ne moom la ko takkee sax moo ko joxe te yor na preuve waa ji nee na loolu amul de ñoo bëggante woon am sunu doom te man damaa mënul bind français ba di ko lire kon nag amul dara lu nga xam ne ni ay décharge def naa ko xanaa kay ñu bokk business ñu dem ba si biir ma gis ne samay client lay jël looloo waral coow la dama ne diggante ñaar ñu bëggante duma ci commentaire li ci kanam raw li gët kon mu ngoog dig daje si yeneen yéeni kay jaa ngeen jëf